ku ak loo mën a doon rek njiit mënta ñàkk ka la jiite jox ko sa lépp bu juumee rek moo juum ndax yàlla noonu la bindee àddina waaye nag yow waroo nag ni maa ko ëppale nangam laay doxe bu dee noonu ku ne day demal boppam ñi ñuy tudde ay seex ñi ñuy tudde ay seex muy ñi nga xam ne sëriñ bi daan na jëflanteeg seen baay wala seen maam ñooñu tamit da leen a jàppe woon comme sëriñ bi jàppewu leen comme seen i maam de comme sëriñ bi la leen jàppe woon daan leen jël di leen tàpp ci boppam di xool seen i asaar daara ji day woo ay nit ñu baree bari boole leen lekk ñuy lekk ba ci biir mën leen ndax xam ngeen yéen lu ngeen bokk kenn du ko xam mën leen yéen ak samaam nangam samaam nangam samaam nangam samaam nangam bëgg sëñ Tuubaa nag dara rawu ci lu dul fa mu tegoon tànkam la koy teg fu mu tegu doon du ko fa teg loolu moom mooy bëgg gën a yéeme damaa bañ di la koy détaillé te du jeex waaye bëgg gi dëggantaan daal mooy fa mu tegoon tànkam fa la koy teg te du ko wàcc bu mukk loolu nag mooy bëgg ndax dañ ni innal muhibba liman yuhibbu mutiix nag bu ñu ko waxee mooy lu mu daan def na nga ko def lu mu daan def lu mu daawut def bu ko def loolu daal ci bëggal ci gàttal mooy loolu jooy na ca nangam ak yooyu ndax sëriñ bi waxtaan jëmm ja baax na loolu waaye seet nuñ ciy jariñoo moo gën a yéeme moo tax loolu tamit daa war rogalaat ci ñun waruñu ne gisuñu sëñ Saliou rek nangam waaye dañoo xam ne doom yi dañoo mat sëkk sëñ Saliou ndax du ma la wax sëñ Cheikh du ma la wax sëñ Mourtala wala jigéen ñi waaye sëñ Mourtala mii responsabilité bi mu yor ci at yi sëñ Saliou bi mu ciy toll yorul woon responsabilité bu toll noonu nii mu tuutee nii damay yéemu damay koy siyaare waaye damay yéemu boo xoolee sëñ Mourtala daara yi mu yor ak li mu yoree ci njaboot ak ni mu tolloog ni mu demee ngay xam ni kii responsabilité bi mu yor sëñ bi yor ko woon jamono jooju loolu nag lu dal sunu xel la tey ñuy ñaan ci ñoom wir ak sàmm ak kattan rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaye bëgg mbir daal mooy ki nga bëgg na nga ko topp ci li mu daan def wattu ko topp ko ci li mu wattu woon nga wattu ko ba noppi fu mu tegoon tànkam na nga fa teg tànkam te looloo daloon Sëriñ Tuubaa Sayxul Xadim ku nekk gis nga sa bopp bi mu toogee Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou mi ñëpp a ci gis seen bopp ñëpp amut ko ci gisul boppam lu baax nag noonu la war a demee. dëgg la muy loom solo kon nag dafa mel ni xam naa waxtu bi ñu ànd ak suñu mbokk yi jot na ci 88 628 19 07 mooy numéro bi xam naa su fekkente ne am na ñu dugg rek ci ligne bi ñu jël leen 88 628 19 07 ñuy fàttali ñu ngi ànd yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy Xidmatul Xaadim di waxtaane ku tedd muy Cheikh Saliou Mbacké jëm nag ci ay jikkoom yi nga xam ni warees na ko roy ndax Sëñ Abdou jamono yi dafa dem nekk jamono joo xam ne dafa mel ni jikko yi ñu doon tàmmu ci ñu baax ñi day tàmbali di ruus dafa mel ni garab goo xam dafa tàmbali rak te xam nga loolu nag ngir ñu mën ko indiwaat faaw ñu jëmbaat garab yu mel ni ñoom ndax ñu mën a naataat te mooy fàttaliwaat jikko yi waaw moo tax li borom xam bi ni wasaana si doxaka hindan naa si kiis ba humoo waxal yu tabiqu mox wàjjun bi mox taddali nit ku jaarul yoon booy wax dëgg danaan da ngay lali pexe. salaamaaleykum. dafa mel ni am na ko dugg bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Xaadim. Mbacke. ñu ngi lay ziar Ndiaye. ndax na ko saale kii Mbaw. di ziare sëñ Abdou moom. mu ngi lay dégg. waxtaanee dama tubaarikaal. alhamdulilah Mbaw. macha allah ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax Ndiaye. amiin ñu bokk ñëpp. sëñ Abdou ñoo ngi lay ziar. kañ Mbaw. Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax Ndiaye. jërëjëf Mbaw tey de moom wax dëgg yàlla suñu xol sedd na. tey de moom li ñu indi ci suñu sang bu tedd ba. Ndiaye ñoo ngi lay ñaanal Ndiaye fan bu gudd loolu ànd ak du wér. barke Seexuna Seex Saaliw yàlla suñu borom doole ay ngërëmam te taas na ci barkeem. tey moom képp ku déglu sa émission bi rek tey dégg na xolam sedd na lool ci Sëriñ Saliou te am na ci dolliku ak yokku ndax liy dolliku bi mooy li ma gën a neex ci wax ji mooy li nga mujjee wax ndax nit ki ku ko bëgg dangaa war a teg tànkam fa mu ko tegal loolu rek moo ma gën a neex ci wax ji mu tënk nag lu bari ndax bëgg dafa foor nit ki saa boo ko bëggee rek buñ la gisee war naa am ab jeexital ci yow ndax war ngaa mel na melan war ngaa teg fam tegan tànkam la mu bëggoon war nga koo bëgg la mu doon bañ war nga koo bañ kon te nun yal nañu suñu borom saxal ci suñu xol yi bëgg Sëriñ Saliou ndax nun moom rek lañ bëgg di ko bëggee kon Ndiaye ñoo ngi lay ñaanal yal na saw fan gudd ak képp ku la ko yéene ak képp ku lay teewlu ak képp ku bëgg sa émission bi yal na saw fan gudd te ànd ak wér ci barke Seexuna Seex Saliou yal na suñu borom doole ay ngërëm te am ci barkeem maa ngi ziar soxna May ak mboolem ku bëgg a dugg te duggagoo ak ñëpp rek ak Ndey Fall Colom Fall léegi rek la may woo ni ma ndax yaa ngi teewlu émission bi maa ngi koy ziar bu baax a baax jërëjëf sëñ Xaadim dégg nañ lool. waaw ñu ngi nuyu sëñ Gora bu baax waaye jërëjëf sax na ci loolu boobu ñu ngi koy sant bu baax ci waxtu bi di ñaan yi mu ñaan yàlla nag yàlla nangu te mbokk ñëpp ku ñu seet mbokk moomu bisimilah. salaamaaleykum. sëñ bi bisimilah. kon 88 628 bisimilah. waaw sëñ bi nga wàññi télé bi wala rajo bi waaw bisimilah. kon 88 628 19 07 ñu seet mbokk moomu bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Xaadim Ndiaye. Mbacke.
ñu lay ziar baax a baax. ndax na ko daalika waay kooku. Baye Fall Serigne Saliou. Baye Fall Serigne Fall. Serigne waaw Saliou di wootee Touba. bismillah. ñu leen di ziar baax te dégg ci émission bi lool. alhamdulilah. sëñ Abdou ñu ngi lay ziar baax a baax. nañu yàlla boole yor bi jërëjëf Faye. te ñaan sëriñ bi gën laa taxaw li nga naal ci mbooloo mi dongay sëriñ bi gën la cee dimbali barke Serigne Saliou. amiin te boole ñu ko ñun ñëpp nag ndeysaan. démb maa ngi woon sa jotaay boobu damaa xëy tey ñëw Touba. ndeysaan jërëjëf. waaw moom xam naa ni jëmm dana dégg daal incha allah ñu gën laa leeral baax a baax. ndeysaan loolu de bëgg waaye nañ waxtaan wi daal mat na sëkk barke Serigne Touba. waay jërëjëf dañ ko bokk rek jërëjëf Faye. jërëjëf Baye Fall Serigne Saliou ñu ngi koy sant bu baax ci ndongo yi ci ndongo yi ndeysaan. bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi. bismillah. xam naa dafa dendeeg rajo déggante wuñu bu baax 88 628 19 07 mooy numéro bi. jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw bi ñu demee ci jumaa yi tedd ja déglu nodd ko dikkaat nag ci plateau bi wala tusbitan fiihi jamaatan tuqiim assalawaatul xamsa dahban yaa xakim kon ñaanatul suñu mbokk yi rek ci téléphone bi bismillah mbokk mi ci 88 628 19 07 bismillah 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 88 si waaleykum salaam. suñu Xaadim maa ngi ziar bu wér a wér a wér. waaw ndax na ko daalika waaye sëñ bi. mbuub ndigal moom Serigne Saliou. mbuub ndigal moom Serigne Saliou. waaw bismillah. ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. ndax na ko daalika waaye. ñu ngi ziar Serigne Abdou Ndiaye moom bu baax a baax. jërëjëf waay jërëjëf. di rafetlu waxtaan wi lool seet na xol lool. jërëjëf. waaw yàlla na Serigne Touba nangu lépp si ko ci barke Serigne Saliou. waaye Serigne Saliou moom la ma doon wax rek caay wayu gàtt rek. sang bi làq suñu bët te di ñu xoolee junni bët waxtu bu nekk saaf jot sunan ba moo di Saliou ku gën a fonk ay waxam te gën a farlu ci jëfam pour yàlla yokk sa ngërëm fu la ñu leedi Saliou sax ci jëfam dëddu mbañam foo ko defee yaa nga gërëm faaw nga sax ci ngërëmam doo génne mukk Saliou yàlla na suñu borom taxal ci digal Serigne Saliou fàcc Serigne Touba sax nañ yàlla bu baax a baax émission bi taw fee xam ne loolu yàlla na suñu borom doole sàmm jaar leen amiin jërëjëf Mbow ñu ngi ziare mbokk yi donc yëpp dama déggul bu baax nag dama leen déggul bu baax moo tax waaw ñu ngi lay dégg bu baax de sëñ bi. waaw man daanaka li may dégg daal lool sax daanaka déggu ma dara. waaw ñun ñu ngi lay dégg bu baax a baax kay. waaw ñu ngi leen di ziar daal bu baax a baax waxtaan neex xol yëpp wàcc Serigne Touba ñun daal moom wax dëgg yàlla Serigne Saliou képp doy noonu ab dund doy noonu ak nooyi tey tamit ñu ngi sant yàlla bu baax jaar si moom te parce que Borom Touba tey jii lan gën a fagalu saa saa su nekk suñu xel mi ngi sax di nekk ci daara Serigne Saliou waaw ñu ngi leen sant bu baax de ñaanal daal liggéey bi ngeen soobu liggéey Serigne Touba daal ngi am ci lu kaw a jot parce que Serigne Saliou ñu ngi ziaram donc képp mbokk doo nga baaxal comme Daaru Salaam maa ngi leen di ziare bu baax a baax jërëjëf sëñ Gora jërëjëf waaw sëñ Abdou Ndiaye daal waxtaan wi taw feex na lool bàcc jërëjëf sëñ Gora moom moo jiite waa Daaru Salaam ñu nekk ak jotaay tey bi kenn mënu koo xamee ndax lépp Serigne Saliou la waaw loolu rek nag nuy waareel ñu sëñ Birane lu bari nag nuy waareel ñu sëñ Birane Mbaye lu bari waaw incha allah dana ko dégg moom kay moom na nga xam ne moom ñëpp ngi lay teewlu ku mën a dugg ak maanaam ku mën a dugg ndax man sax yëguma ko dañ maa waxoon ne ma déglu émission bi waaye bañ ma ko waxee ba tey maa ngi déglu waaye li ma déglu lépp dara génn Serigne Saliou léegi tamit Serigne Khadim Ndiaye nii ma koy laajee par benn tomb itam dafa am solo dafa am solo wàllu dëdd gi wàllu yërmande gi wàllu laabir gi wàllu jaxasoo gi lépp ñun Serigne Saliou jaar naa ak ñun foofu moo taxit daal ñu ngi ñaan yàlla daal li gi ñu yàlla jox daal moom yàlla bu ko àdduna nangu ñun ak pexem seytaane yàlla nañ sax ci ndigal Serigne Touba barke Serigne Touba sant nañ baax a baax jërëjëf waay taw feex wa tey fii sëñ Gora Mboub moo Birane Mbaye ñoo jiite waa Daaru Salaam ñu ne fii nekkoon xel kom bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ Khadim Ndiaye waa sëñ bi na nga def waay ñu leen ziar ndongali daam loo Touba Pikine waaw sëñ daam na nga def loolu ñu dégg nañ lool ñu ngi leen ziar bu baax di nuyu sëñ Abdou moom jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye ndongali daam loo loolu ñu ngi seet waaw rafetlu nañu waxtaan wi lool béggati nañ lool wax dëgg yàlla xam naa xabdan xadiman faasa bil ayaat yi ni ñaari tur yi dëppook darajey ku tedd ki noonu ngeen fi toogee Serigne Saliou waaye ni waxtaan wi amee solo mooy ku toll ne Serigne bi nga am ko di ko waxtaane yem ci jikko yaag yu rafet ya nga xam ne ku ne mën nga caa jéem a roy jariñoo ca loolooy li am solo ndax déglu naa waxtaan wi yëpp waaye digguma xar baax digguma kéemtaan ay jikko yu rafet laa dégg loo xam ne ñëpp ci mën a gis seen bopp te war cee roy loolu moo am jariñ
ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaanal suñu na fan wu gudd lool ba suñu waaye Tuubaa te boole ñu ko ñun ñëpp nag ci wàllu Serigne Saliou jërëjëf sëñ Dame Lo siyaar nañ ko bu baax a baax tubarikàlla am na solo lool bismillah bismillah asalaamaaleykum waaleykum salaam ñu siyaar suñu Xaadim waaw sëñ bi na nga def waay Abdoul Ahad Fall Baye Fall sëñ Abdoul Ahad Serigne Saliou aha ma lay siyaar bu baax Ndiaye wax na ko zalika di dégg suñu jëwriñ bi tedd jooju bi suñu Abdou Ndiaye waaw jërëjëf moo ñu ngi doon siyaar sama baax jëwriñ bàyyi la Fall xel ko ndeysaan ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax dégg émission bi di ñaan ci kàttanu Cheikh Saliou Mbacké képp koo xam ne gis na leen rek aajoom faju saahiran wa baatinan amiin jërëjëf Serigne barkeb xel kom amiin ak ku amiin ñu dégg mooy loolu ku baax ci génne wax léegi rek ak ku ñu dégg xar baax feeñu fi ci ci sell rek fi feeñ dégg te la sëriñ bi dañ ko war a roy bu baax a baax barke maam Serap alhamdulilah alhamdulilah ñun suñu Saliou rek la ñam yëmaluñ ko lu yàlla bind dara jëy xaadimul xaadim wallaay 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 Abdou Ndiaye li may wax ni nga xam ne ko moo doon sama njaati gi wallaay wallaay ku dul suñu Saliou alhamdulilah yëmaluñ loo ak dara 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 waaw sëñ Abdou barke maam Serap yow de Fall sant naa bu baax ndax moom daa doon sëtu maam Cheikh bokkoon sama daara jàmbaari lool moom mii de yàlla xam na ne wax naa ko ba way juróom nee naa ko ku ma gërëm la ndax daa bokkoon sama daara taxawu ma lool moom ndeysaan tubarik loolu la jar na sant yàlla bu baax bismillah bismillah suñu xaar Mbàkke maa ngi ziar de wax na ko zalika kooku na ngay tey ñu ngi sant bu baax kay waaw dégguma bu baax am na suñu àtt maa ngi nii na nga def man la soxna Faat Fall ah ndeysaan rakku Mor Fall waaw xam naa la bu baax kañ Fall maa ngi ziar de ah jërëjëf Fall jërëjëf dégguma li nga wax na ngay tey waaw ñu ngi sant bu baax nag Fall kontaan na si lañ de wax dëgg yàlla ah ndeysaan jërëjëf asalam laa nekk sama papa woo ma nga parcelle ni ma woo suñu Abdou ba jot ko ah ndeysaan ñoo ziar bu baax waaw ñu ngi koy siyaar bu baax de sëñ Tamsir Fall ak sëñ Maguette Fall baax a baax wax dëgg yàlla suñu kilifa yi ñooy way juróom ndeysaan mu bokk suñuy xarit benn dara jërëjëf Fall nuyul ñu waa kër gi lépp 88 628 19 07 mooy numéro bi ñu seen mbokk moomu bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam Xaadim waaw sëñ bi na nga def Fallou Thiaw xam naa bismillah wala Fallou Thiaw waaw xam naa kàddu gi mën naa gën a jóg tuuti rek dëgg la naka tey waaw ñu ngi sant bu baax man la Fallou Thiaw aha bismillah ñu lay dégg mën ngaa wax waaw ñu ngi rafetlu thème bi bu baax a baax aha ma di wax kooku nga invité rek ci Abdou naa ka dégg nu la bu baax de boo yokkoon kàddu gi tuuti rek waaw ma ne waaw kay xam naa kooku nga invité bu fekkante ne turu siñ bi sax dañuy defe ne yonent bi lay waxtaane ndax jikko yi te li mu ciy wax lépp lu mu fekke la waaw loolu nag kon moom kenn ku nekk nag dañ koy wax rek ndax moom sëriñ bi boo xoolee jikko yonent bi donc la fi wone mooy li suñu at bi moom doon waxtaane kuy rafet kese li mbokk moom wax moom itam tudd fi xar baax tudd fi ay kéemtaan waaw loolu daal lan doon téye ci émission bi di ko rafetlu bu baax a baax alhamdulilah jërëjëf suñu xaari maa ngi lay ziare di ziare si at ndax na ko zalika waaye yal na yàlla nangu ñu bokk ñëpp waaw maa ngi lay woo fan yëpp mënuma laa jot waaye maa ngi lay xaar suba incha allah waaw incha allah waa ci rekaan bi incha allah jërëjëf waaye taw xam naa de xaw noo dégg sax li muy wax ndax kaddu gi waaye xam naa ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bisimilah mbokk mi sëñ bi bisimilah. allo. waaw bisimilah. allo. waa ñu ngi lay dégg bisimilah. waaw suñu xaalis ñu ngi siyaar. wax na ko Salika waaye kooku. waaw naka yitte yi. sant rek waaye kooku. ñu siyaar sëñ Abdou. ñu ngi siyaar baax de. waaw naka yitte yi. ñu ngi sant baax na wax dëgg yàlla. man la Baara Fall. ah ndeysaan. maa lay woote Medina dibiteurs yi la xéewal rue 25 angle 6. ah ndeysaan Fall. ni maa ngi seetaan émission bi. ah ndeysaan ñu ngi siyaar baax de. ñu lay siyaar bu baax de. ah nañu yàlla boole yool bi nañu yàlla waaw boole. di rafetlu émission bi. ah ndeysaan jërëjëf. ñu lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. amiin te boole ñu ko ñun ñëpp nag. jërëjëf suñu xaalis bi siyaar nañ la bu baax. wax na ko Salika waaye Fall yàlla na yàlla nangu ñu bokk ñëpp. jërëjëf sëñ naa boo fi jaaree. sëñ Baara. waaw ma ni sama gént bi sëñ Saar bi boo fi jaaree rek ma nettal la ko. koy wax sëñ Abdou ngay wax. waaw jërëjëf. am téléphone moo xaw am problème rek déggu ma bu baax. waaw bu ñu géntam bi sëñ Sall boo fa jaaree mu nettali la ko. tubarikàlla gént gis gaa yu baax yi moom aw yiw la. kon kat njël mbokk moomu bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam.
sëñ Xalim Ndiaye. Mbàkke. waxtaan am na solo lool. alhamdulilah. damaa bëgg wax ci yërmande sëñ Saliou bi. waaw. dane woon ku dul yàlla suñu borom maa la ëpp yërmande ci jàmm. te sëñ Abdou sama toog nañ mu ne sëñ Saliou dane li tax mu yërëm ndaw. waaw. dafa am buntu àjjana boo xam ne ñi yërëm ndaw doo nga fay jaar. te damaa demoon Mauritanie. benn naar di ma laaj ndax sëñ Saliou yàlla na fi yàgg la sant. loolu moom a gën a marqué sëñ Saliou ndax bi mu génnee sax bi mu génne àdduna sax bi ñu ma ko wax gëwuma ko woon. sax bi ma xalaatee wax ji. waxtaan am na solo lool ñu ngi leen di siyaare jërëjëf. jërëjëf Faye Tawfekh kon 88 628 19 07 bisimilah. bisimilah. bisimilah asalaamaaleykum. waaleykum salaam. suñu xarit. sëñ Baye Fall ñing. maa ngi siyaar bu baax. wax na ko daalika waay ñing. di siyaar kooku nga dalal. sëñ Abdou Ndiaye. di siyaar sëñ Cheikhoum sëñ Saliou. ak sëñ Moustapha di leen ñaanal fan gudd ànd ak wér. waxtaan wi am na solo lool. waxtaane nga yonent bi. waxtaane nga sëñ Touba waxtaane nga sëñ Moudou Moustapha ba ci sëñ Mourtala. ndax ñoo ñëpp ak sëñ Saliou benn lañ. suñ xol tooy na seet ñu ngi leen ñaanal fan gudd gu ànd ak wér. te lii la ñaan yàlla dimbali la kartanal la ba ñi ngay dalal bu muy gëj ci sëñ Saliou. déggante wuñ bu baax sax. ñu ngi lay dégg bu baax. waaye cofeel gi ma am ci yow maag yàlla rek ko xam. dëgg la kay. ndax jëmmi sëñ Saliou ci barke maam Cheikh baax na jërëjëf. jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax di ko nuyu moom sëñ Baye Fall di nuyu sëñ Modou Mbaye Samb waa PAI yëpp bisimilah mbokk moom. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Baye Xaadim ñoo ngi lay siyaare baax a baax. ndax na ko zaalika waaye sëñ bi da nga def. naka tawfeex yi. sant rek waaye. da nga yàgg ci wér. amiin ñu bokk ñëpp waaye. di siyaare Baye Abdou moomu. jërëjëf waay. di rafetlu waxtaan wi lool. jërëjëf. ndax sëñ Saliou moom dañoo xër ci moom. mu xër ci ñun. dëgg la. ndax moo ñu njëkk a bëgg ñu bëgg ko. kon nag ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. te Baye Xaadim ñu ngi lay ñaanal. amiin képp koo dalal rek mu fekk la ci jàmm. amiin ak xam-xam. amiin ak waxtaan ci bàcc sëñ Tuubaa. amiin waaye ñu bokk ñëpp. Baye Fall Ndiaye bi ci Yoff. maa ngi siyaare mbokk Yoff yëpp nag. bàyyiwuma kenn. dëgg la. jërëjëf. ñu ngi koy sant baax di ko gërëm xam naa dafa mel ni sa yëpp nag waxtu bi war a yëkkati jotaay mu ngi jot dama lay delloo kàddu ginnaaw bi ñu santee ñi nga xam ne ñoo doon woote ñëpp rek ak ñiy déglu léegi ma jox la kàddu gi rek xam naa ñu jëm ci tàggoo incha allah. di sant rek ak a ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na ko yàlla yokku ndam ak mbooleem rakkam yëpp nag ak fu jullit mën a nekk ñu ngi lay sant di ñaan bu baax a baax yàlla nañu yàlla dëppale bëgg Serigne bi di sant ak gërëm rek soxna May Duxaasi soxna Thioro Mbaw moomu di siyaar baax suñuy wajur ñoom ñi ñuy xiir ci Serigne bi Serigne Ousseynou Ndiaye Serigne Nassidi Faye Serigne Abdoul Karim Mbacke moom Serigne Abdoulahat doon sama xarit lool ñu ngi koy siyaar baax te mu nekk fii Géejawaay daa doon sama xarit lool mboolem donga yi nag ñu ngi leen di siyaare ndax bari nay xarit waaye xarit donga laa bële nit ñi dañoo xamul waaye ba ci siyaaru donga yi ñuy def bi ñuy siyaare ab donga ma paasal man awma xaritu fonctionnaire awma ko yàlla xam na ko maa di siyaar docteur Kassé moom sëñ bee ñu booleeg moom keroog maa ngi waxtaan ak sëriñ Bassum sëñ Saliou rek ba guddi lool muy wax ma koy wax moom moo may yéem nu mu def ba bëggee noonu sëñ bi sëñ Bassum sëñ Saliou di ma ko laaj ndax bari na lu xew-xew yi dong yoo xam ni man li ma yore moo ñuy taxaw ci wàllu boobu di nuyu dong yëpp muy Xaadim Seck Touba Xelkom Xaadim Guèye Xaadim Ndiaye Modou Taay surtout Fallou Ndiaye dong ak sëñ Fallou Ndiaye professeur xam nga dong yi ñoom dañoo xoromoo ndax li ñuy defar mooy séq gi ñu sañ a séq tooñante nit da nga ki ngay séqal da ngeen a war a séq waxante dëgg nga xam ne dana fo boo wax la dëgg ñu ngi leen di siyaar baax sëñ Birane Mbaye góoram boobu ñu doon woote Modou Diop mu Daaru Salaam ñu ngi koy siyaar baax a baax tamit Ahmed Ban Cheikh Diop Daour Guèye Djili Seck Lahat Ndiaye Hassan Faye Mor Ndiaye Guèye ñu ngi koy siyaar baax a baax ak Modou Samb ak Abdourahmane suñu gars yi rek ñu ngi leen di siyaar baax Modou Badiane Matar Ndiaye Abo Ndiaye Moustapha Ndiaye Gassama Alhaji Guèye waa Touba Gendarmerie ñëpp nag ñu ngi leen di siyaar rawatina sëñ Moustapha Ndiaye ak soxna Khady Boy ñu ngi leen di siyaar baax sëñ Aajak man daal dama xam naa lim gi nag erreur la may jural ndax xam naa dama doy waar waaye ñu ngi siyaar baax a baax ñi nga lim dina yóbbaale ñi nga lim rek ñu ngi siyaar baax a baax waa Géejawaay yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax rawatina ak suñu ndijaay Serigne Ousmane Gueye mi nga xam ne ndijaay la ci Serigne Karim moom Serigne Abdoul Ahad
maanaam ñoom maanaam xam-xam ba rekk tax ma bëgg leen dañoo am xam-xam lool te yaru te bëgg sëñ Saliou lool sëñ Karim mii nee na ma nit day àgg foo xam ni nit doo amati ku la wax dëgg nee na ma sëñ Abdoulaye ba mu fa àggee ba ku ñëw rek danaan ko yaa baax ak yooyu kasir sëñ Bay Jaxate la yor di ko déglu ko leer te baax la ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di siyaar sunu rakk yeeg sunu yaay yeeg sunu soppe yeeg ñëpp ñu ngi leen di siyaar ndax sëñ bi rek ñu boole te sëñ bi ku nekk am nga jib cir ndax bu dee liggéey yi ñuy séq yëpp man doomul ma ci dara ñu toll léegi-léegi nga dégg liggéey bu rëy boo xam ne maa ko jiite te def mu ci junni te day sotti loolu lépp taalibe yi la rek ñu ngi leen di sant bu baax soxna May di sant tamit sama waa kër gi ma dëkk Mbengeen sëñ Fallou Ndiaye professeur soxna Ngóone soxna Yacine Diop ak sëñ professeur Bamba Diop ñu ngi leen di siyaar baax a baax a baax di la nuyu di nuyu sëñ Xaadim ak waa kër gi ndax làmp nag na nga xam ne yéen seen waa kër ñi ñooy sama waa kër kon ñoo bokk waa kër yàlla xam na ne liggéey yi may def ñi ma ci gën a jàppale mooy waa kër gi kon nag ñu ngi leen di siyaar di jokk mbokk gi di jokk kóllëre gi di siyaar bu baax Serigne Souhaïbou Ndoye mi nga xam ne da ngeen koy faral dal fii ndax dañoo bokkoon daara mu doon sama xarit te it ay woy juróom dañ maa fonk lool di siyaar yaayam di siyaar ay rakkam di leen siyaar ay magam ak ñëpp daanaka fa ma ne ñoom rek ñooy tibb dara di ma yónnee ñu ngi leen di siyaar baax ngeen baax tubaarkàlla jërëjëf ñëpp ñu ngi lay sant baax di la gërëm di dégg ci yow lool ci jotaay bi ak waxtaan wi nga xam def nga ko Sëñ Saliou ndax jamono bu ñu demee ba ay jikko yu rafet xaw a tumuraanke nan génne borom jikko yu rafet yi waxtaan ak ñoom waxtaanawaat seen jikko yi ñu mën koo jëriñoo kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm soxna Moussi Seck sëñ Abdoul Hakim Mbaye sëñ Moustapha Mbaye sëñ Lamine Mbaye ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar kon nag xam naa lii ma doon seen émission Xidmatul Xadim tey ñu daloon sëñ Abdou Ndiaye doon waxtaanee lenn ci dunduk Sëñ Saliou doon feeñal nag lenn ci ay jikkoom di gërëm équipe technique bi nga xam ñoom la àndal ñëpp ak mbokk yi nga xam ñoom topp ci télévision ak ci rajo bi di leen jox ab dégg incha allah baltine bi ñëw ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.